Salaamaaleykum sama gaay dal leen ak jàmm ci Yamliha Tech. Tey dañu ñëw ak yéen si benn application Paris bi nga xam si ne instant bi mën nañu wax ni maanaam wàllu Paris yi quoi amul benn application bu ko gën. waaw si wàllu code yooyu yëpp promo genre yéen a ma gën a xam yooyu yëpp quoi instant yi moo si teg tànk quoi muy line bet. waaw concurrence mooy loolu noonu quoi. tey dama leen di wan naka ngeen koy télécharger bu dee Android naka ngay télécharger line bet. waaw day dugg Chrome, boo duggee Chrome nga dem si barre de recherche bi nga def line bet, nga bind linebet.com mi ngi nee si kaw ñëw na linebet.com mu yóbbu la direct ci site bi. boo ñëwee ci site bi nga wàcc bi mu la indil application mobile nga laal. boo laalee application mobile mu indi la Android, bu dee Android nga yore moom ngay laal quoi. nga laal Android def télécharger quand même quoi. boo télécharger boo leen télécharger nag bu leen laajee code promo boo leen inscrire ngeen def ego 221 E majuscule G majuscule O majuscule 221 code promo bi ngeen am bonus 65 000 quoi. mooy loolu noonu bonus yi moom foofu la dàqee ak parieurs yi te maam bépp jeu bi yu am si Onexbet maam boo demee da nga fa fekk crash yooyu yëpp a ngi si quoi. te xam naa gars yi ba leen souhaité bonne chance rek mooy loolu noonu quoi. ngeen essayé ko ngeen xam ne du moroomu benn application si wàllu parieur quoi. mooy loolu noonu jaa ngeen jëf. bu leen fàttee abonné bës cloche de notification. code promo bi ego 221 bonus jusqu'à 65 000 francs. waaw yéen a ma gën a xam. E majuscule G majuscule O majuscule 221 naa ko def ci barre de recherche ci kii bi ci description bi quoi. jaa ngeen jëf sama gars yi instant yi ni ouvrir ngay laal mu dem mooy loolu jaa ngeen jëf.